waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom boole ñu jéggal ñun ñëpp incha allahu taala. wax naa ko léegi yaa Oustaz Iran ñun danañ tàmm di la fekk foofu ca Sen TV ca Dakar waaye tey ñu jël suñu yite yëpp bàyyi ko ñëw fii nga xamante ne moom mooy sa makkaan muy sa diwaan muy Tiwaawan ñu la ci ziar bu baax a baax di la laaj rek laa bu njëkk mooy nga wax Sénégalais yi lan mooy histoire daara ji fii nga xamante ni suñu borom xam na ni fii ngay jàngale ay tuut tànk da leen jàngal li nga xamante ne mooy alxuraanul karim. waaw daara ji moom 10 octobre 90 laa ko commencé. lu jiitu loolu xam-xam rek laa daan jàngale waaye bi xale yi doyee waar ci melokaan bu jéggi dayoo ci laa dem seeti Serigne Abdoul Aziz fekk mu jógee voyage ànd ak benn xale dama fàtti turam bi mu àndeek moom ba ñëw côté bi laa ko dab nuyu ko ne ko man de dama bëggoon a yor daara ji ndax xale yi dañoo ëppal fi mu toll te dañoo dem dayoo nga bëggoon a yor daara ji mu ne ma yow mii ma ne ko waaw mu ne ma kon sa maam Xalifa Mëli moo lay jàppale sa maam Xalifa Mëli moo lay jàppale waaw ma ne ko fekk mu ngi ànd Ousmane Lo la àndal ma ne ko waaw góor waaye kon baax na ma jógee ci ñëw bëgg a commencé mercredi bi ma bëggee commencé mercredi oustaz ne ma bàyyil ba ma gis Serigne Abdou bañ waxtaan ba pare ndax itam il faut mu woo parents d'élèves yi wax ak ñoom bala ngaa commencé ma ne ko nee na ma commencé mu ne ma defal loolu ma ne ko baax na mu dem seeti oustaz mu dem seeti Serigne Abdou ne ko waaw baax na yow daal li ma la yëgal def naa sama wàll yooyu na def nga sa wàll yooyu ne Ibrahima nag moo fi des Ibrahima nañ ko bàyyi fulla rek mooy doxal mbir mi soo amee fayda daara dina dox bu amul fayda du dox mënumaa wax ak nit ñi ba mu am fayda waaw ne ko ne commencé rek mu ñëw ne woo ma ne ma nee na nga commencé kon baax na ma commencé altine looloo tax daara ñu commencé ko altine 10 octobre 90 jour altine la daara ji commencé alxuraan ci lañ commencé daara ji macha allah di dox ba léegi yàlla ngi ciy def sutura nag du ñu yelwaan du ñu def dara lépp fii lañ koy lekkee kër sëñ Babacar moom xam nga ko sëñ Babacar moo waxoon sëñ Abdou ne ko bu xali yelwaan ndax nit dana la bëgg a jot du la mën a jot mu jaar ko sa taalibe bi waaw kon nag bu xali yelwaan nañ bokk ak ñun daqaar ji rek lu ci waay mus baax na waaw loolu la nag moo fi nekk ñu continuer loolu di ko doxal ba 2023 defe naa ñu ngi ci loolu waaw 2024 voilà 2024 ñaan yàlla mu yokk rek incha allahu taala. pour jeexal ci daara ji rek yaakaar naa ni 90 ba léegi je crois que yàgg na mais daara ji yan kilifa nga ci defar wala yan ndongo nga ci defar tey ñu màgg doon dara tey ci réew mi. li ma defar bëri na li ma ci defar bëri na trop daanaka foo dem daal fekk fa kuy gàmmu wala kuy conférence maa ko defar waaw. ci réew mi yëpp daanaka laa wax foo dem ñaari fekk fa kuy gàmmu baa kuy conférence fii la génne daal di sëñ Babacar waaw ñaare waxuma nag ñëpp ñaare laa wax waaw loolu nag loolu du ci man di ci borom la waaw ci sëñ Babacar si la ndax itam alal ju ne ko moom moo koy soppandeko na ko neexee looloo ko neex mu def ko ci njaboot bi waaw man aw ma solo jàngale rek laa am yor leen rek laa am moom lay sottal mbir mi nag ci loxoom la ne waaw. yaakaar naa loolu am solo la nit ñaan rek suñu borom gën laa may taxawaay ak dëgër laay ba li nga xamante ne sum nga ko muy daara ji muy jàngale alxuraan jàngale xam-xam suñu borom man gën laa may taxawaay ba nga mën ko yàgg bu baax a baax yaa Oustaz Iran bu ñu wàccee ci loolu dañuy bëgg dugg ci actualité
ndax kat ku nga xam ne démb dégg nañu tiis bi nga xamante ne moom moo dal ci famille Seck muy sunu yaay Diaga ginnaaw ba fi nga xamante ne ci la doom ju jigéen ji muy moom mi génn àdduna yàggul dara ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Thione génn àdduna mu doon ay naqar yoo xamante ni dafay tegaloo ci famille Seck d'abord balaa ñu ñëw ci maman Diaga dama bëgg nga wax mu tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy seen kilifa muy Thione Ballago Seck ngeen amoon benn relation bu am solo moom tamit mu génn àdduna bàyyi fi ay xale bàyyi fi ay jigéen d'abord Thione Seck génn àdduna chaque fois suñu borom di wane boppam bu baax a baax décès yi tegaloo yi papa kii tas ina noo koy jàngate tegaloo dara addi maanaam matal yu tolloo la rek kenn ku ne ak sa matal parce que Thione fi mu nelawee toog nañ lu yàgg tuuti doomam nelaw ñu toog tuuti soxnaam nelaw loolu lépp dat yu mat la rek ku matal da ngay dem ku matare da ngay dem am na léegi-léegi ñaar nit demandoo léegi-léegi ma toog fii dégg ñu tàggi ñaar nit ñoo xam ne ñoo bokk jour ñu demandoo léegi-léegi ñett nit demandoo léegi-léegi téeméer nit demandoo waaw loolu ñoo fekk dañoo bokk dal rek waaw Thione dafa am datam Diaga am datam moom am datam waaw moo tax waaw dañoo bokk rek waaw. waaye te li mu xaw a tegaloo kay moo xaw a jaaxal yenn yi naam sax ñu bokk ñoo maanaam dañoo tegaloo dem mais doy waa ñu bëri di naan kat mbir mi ndaxam dem gi suñu borom naam moo tegaloo waaye dafa xaw a doy waar daal. lu doy waar amu ci yàlla moo dogal lépp Thione fi mu war a demee la demee Diaga fi mu war a demee la demee moom fi mu war a demee la demee kenn ku ne fi nga war a demee nga demee malakul mawti Israël dafa waxoon yàlla ne ko man de ruu yi ma bëgg a dénk dana ma am problème ndax nit ñi dañoo doy waar ku ma ci rey sa doom mu mbama ma yàlla ne ko dinaa fexe ba ku faatu am ñu tudd leneen kenn du la tudd moo tax loo gis Diaga dañ ne dafa feebaru waaw Thione noonu moomi noonu fekk na boo matalee rek yàlla wut benn sabab bu la fi jëlee sabab boo xam ne moo la fi jëlee ñu naan dafa feebaroon ñu naan dafa canceroon ñu naan dafa sidaawoon ñu naan dafa nangamoon ci benn façon rek bu la yàlla jëlee ñu jëlee la ci boobu loolu rek la waaye ñoo bokk dat bu ñu demee ci benn at mi Thione dem na Diaga dem na moomi dem na moomi ak Diaga ñu ngi rawante 3 mois 15 jours loolu lañ rawante 3 mois 15 jours lañ rawante waaw voilà donc ak fukki fan ak juróom loolu moo dox seen diggante waaw loolu nag amul solo gis nga li am solo mooy na xale yi góorgóorlu rek na xale yi góorgóorlu nu mu tudd doomam bi woy Wally gannaaw bu ma ko jaalee ak mbokk yëpp famille bi yëpp ma jaale leen Massaw Assane Ndiaye ñëpp li ma leen di wax daal mooy ni ñu góorgóorlu rek parce que ki leen yoroon bi seen yaay di dund moo leen di yor moom yàlla waaw nañ féete yàlla wéeru ci yàlla rek dana baax waaye buñ bëggee indi beneen affaire du baax parce que yàlla rek a fi ne yàlla rek moo fi ne loo dégg coow loo mën a gis yàlla fi ne yàlla muy tëral muy dindi mooy def wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah man leen a bëgg dara te bëgguma ko mu am man leen a bañ dara ma bëgg ko ti du am loolu léppay am yàlla lu mu bëgg rek mooy am kon nag loolu la na Thione na Wally góorgóorlu rakk yi topp ci mag yi topp ci ñoom ñëpp ñu góorgóorlu rek def li ñuy def waaw féete yàlla rek nuñ tànn yàlla rek buñ tànnee yàlla rek dana baax waaw kay nañu Wally góorgóorlu loo bëgg wax foofu noonu ci côté jaamu yàlla wala ci côté nekkinam addunaam na wala lu mën a doon rek lu mën a doon na ci góorgóorlu rek parce que yaay mooy gàllaaju doom yaay mooy toppatoo doom mooy wutali doom gàllaaj mooy wutali doom ñaan lu ni moo koy defal doom bu yaay demee na doom def na féeteeg yàlla su yaay demee na doom féeteeg yàlla tànn yàlla ma nga xam ne moo la yoroon yàlla dina la continuer yor bu rafet incha allah. Papa Thione daan fa di waaye way boo xamante ne maanaam dalay xittal ci sa wàllum àdduna xittal ci sa wàllum jaamu yàlla naam Wally mi ngi ci tànk yooyu waaye ñu bëri dañ ne kat est-ce que fii jojagul tey Wally Seck gën a changé maanaam wayam mu gën a changé biir nit ñi ci wàllum jaamu yàlla naam way sax su bëri dañ ko sip waaye mu gën a wan ne daal ni suñu borom moo fi ne ndax yi nga xamante moo dogal yi nga xamante ne ngay saa. waaw moom rek ci moom la dépendre rek ci moom rek la dépendre man du maa koy wax li muy def.
du maa koy tere du maa koy digal waaw moom mooy seet rek ci moom rek la dépendre li nit ñi wax li nit ñi dul wax yëpp ci moom la dépendre ci moom rek la aju lu mu bëgg a def na ko xool su seetee daal ne lii moo ma arrangé baax na su seetee ni lii arrangé wu ma baax na seet li ko arrangé rek mu topp ko waaw. yow ci say waxtaan yu bëri yaa ngi da ngay faral wax naan suñu borom saa su ne day wane boppam maanaam ñii dee amul xale amul mag amul ndaw képp ku matal la di nga dem est-ce que tamit suñu borom yi mu ñuy wan ni chaque fois du nekk ne maanaam suñu borom ma wane boppam pour gën nit ñi gën a xam ne kat il est temps que ñu gën a dellu suñu xel ci suñu borom gën a jaamu yàlla. waaw gis nga nit ñi fi mu toll diine wax la ñu yoratuñ diine jëf. diine wax la ñu yoratuñ diine jëf nit dañuy yoro bi léegi timis jot doo gis ko julli kon kay ana waaru amu fa du suñ mat si baa ngi nii ñu am nañu war a dem xadara demañ xadara si jumaa am nañu julli juul timis mais pour lan kon diine wax la ñu amuñ diine jëf suñ amoon diine jëf dañuy jëfee li ñuy wax waaw waaye dañuy wax rek yàlla yonent bi yàlla loolu rek la ñuy wax mais suñu kàddu méngoowul ak suñu jëf waaw suñu kàddu ak suñu jëf méngoowul te loolu du yoon dañoo war a méngale suñu kàddu ak suñu jëf yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi quluubihim yàlla nee na am na ñoo xam li ñuy wax dara dëppool ak seen xol làmmiñ ñu rek ay wax waaye xol bi àndu ci waaye nag lu gën na xol bi làmmiñ ñu ànd waaw bu loo mën a nekk ba julli jot nga dem julli ji loo mën a nekk ci àdduna ba julli jot nga dem julli ji waaye nag nekk ci ay caaxaan ba julli jot demoo julli loolu doxul waaw doxul lu dul julli caaxaan la lu dul julli rek caaxaan la waaw kon nag bu julli jotee nañ julli ji ne ñu war a dem xadara nañ dem xadara waaw bu jeexee match boo xam ne bu jeexee boo laajtee ñu ne la nangam la waaw loolu ki yomb na waaye seetaan nit ñi football rek ngay taxaw rek naan nii di topp action yi di def nii loolu mooy lan te yow bu la sa baay sante doo ko topp bu la sa ndey sante doo ko topp nga topp loo xam ne kenn xamul lu muy firi loolu dëgg du yoon nañu fonk julli nañu fonk waxtu yi juróom ci sibaar tàkkusaan timis gée suba waxtu wu ci jot nañ ko julli loolu moo gën a rafet waaw moo gën a rafet la ñuy wax ngant ci julli football bokku ci bëre bokku ci dara bokku ci yooyu waaye itam nañ leen góorgóorlu soxna Diaga mi bu fi jógee démb rek ci ay waxtaan yu bëri da ngay dégg ñu naan moom da doon waral boppam dem ci armeer di waajal ay ñoo xamante ni ñoo génn àdduna di leen jàppale ci di leen sang di leen jàppale ndax yooyu amoon nga ci ay xibaar wala ay jikkoom boo xamante xam nga ko. non li ma la wax ak a baax rek baax na ni daal buñ ne ak a baax jeex na moo baax jeex na waaw ku baax daal baax na ku bon na buñ ne diw ak a baax jeex na buñ ne diw ak a bon jeex na Diaga nee nañ ak a baax daan na def li yàlla na ko fekk ci bàmmeelam bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lu mu doon jëf ci lu baax yàlla na dajeeg moom lu mu jëf ci safaan yàlla na ko yàlla jéggal loolu moo tax bu ñuy jullee ku faatu ñu ne allahumma ighfir lahu warham yàlla na ko yàlla jéggal ti yërëm ko ak ku mu mën a doon ñu lay jullee nag loolu lañ la ñaan ak ku mu mën a doon allahumma ighfir lahu warham koo mën a doon def nga bàkkaar ñu ñaan yàlla baal la say bàkkaar yàlla yërëm la waaw loolu moo jaadu waaw loolu moo jaadu lu mu daan def ci lu baax daal yàlla na ko yàlla fay lu mu def ci lu bon yàlla na ko yàlla jéggal waaw kay loolu mu daan def ci lu baax di waagal ñoo xam ne dañoo génn àdduna lan la ban fay la ko lislaam di mën a fay ci lislaam du ko fay yàlla moo koy fay yàlla mooy fay kenn man amila saalihan fali nafsi nee na ku def lu baax ma fay la ko ku def lu bon sa bakken la ku def lu baax sa bopp la yaa xam maanaam lu waay def boppam la mu daan def loolu rek lay am yàlla ku def benn bu baax mu defal lu ko fukk yàlla ne kenn xamul nu mu toll waaw jasaawu sayaatin mislaha boo defee lu bon mu fay la ko benn nga def benn bu baax mu defal lu ko fukk kon nooy sàgganee ba say benn ëpp say fukk loolu sàggante la nañu góorgóorlu daal nañu góorgóorlu kenn ku ne na góorgóorlu
kenn ku ne na nafaraat boppam xoolaat boppam waaw balil insaanu ala nafsi basira kenn ku ne xam nga sa bopp nga xool sa bopp ndax wa fi anfusikum afalaa tubsiruun dugg leen ci ruq mën a kan ngeen seet seen bopp moo gën tañax topp mbooloo mi topp coow li topp riir mi loolu amul njëriñ nañu seet suñu bopp ba xam suñu bopp topp yàlla waaw moo gën na tax fi Sénégal ñu bëri balaa ñuy bàyyi xel suñu boom rek foofu yàlla jël kenn wala déggu bett ñu doog a dem julli ñu doog a topp yàlla loolu tamit du ay caaxaan bàyyiwuñu xel suñu borom dañoo jàq rek da nga naan bu kenn dee ñëpp jàq ña ko jege ñëpp ak ñi ko sori ñëpp jàq su demee ba sori ñu bàyyiwaat loolu rek la waaye mooy li ma la wax nee naa la ñun diine wax la ñu yoruñu diine jëf wax rek diine wax rek la ñu yore mais yoruñu diine jëf diine dañ koy jëf mais duñ ko wax julli duru ko sigi ci rukkoo sujjóot sigi sujjóot toog taaya jógal taxaw jóg rukkoo sigi ci rukkoo mais loolu muy julli asaka da ngay génne xaalis joxe baa ngi génne jur joxe aj màkk da ngay dox coono nga ciy daj waaw weeru koor da ngay jëf woor di xiif di mar loolu mooy jëf mooy diini nit ki dafay jëf li mu jàng waaw wala boo jàngul la nga dégg nga jëfe ko moo gën waaye nag buñ bàyyi li ko noonu baaxul buñ bàyyi li ko noonu baaxul nañu topp yàlla xale ak mag yëpp a yem moom it bi muy faatu du ndaw la yaayam muy faatu du mag la papaam du mag la yàlla xoolul mag ak ndaxaw kenn ku ne rek la mu la dattee rek bu jotee mu jël la su la jëlee nag yaa xam xanaa nga am chance boo ñu jël la ci xale nga xam ne yow amagoo bàkkaar amagoo dara waaye boo xasee nekk ponkalum jëm mu ne dajjaaral dugg nga ni rubba dañ leen jaamu yàlla bàyyi lu ñu mën a nekk bu ñu nekkee ci marché su jotee nañ julli ji waaw nañ dem julli ji suñu nekkee ci football ba nañ dem julli ji suñu nekkee ca bëre ba nañ dem julli ji julli kenn du ko fooye waaw moo gën a màgg ci jaamu yàlla yëpp moo ci gën a màgg waaw baax de shahadatayn ginnaaw ñaari baat seede yi nga duggee ci lislaam jullee gën a màgg lépp waaw nañ ko bàyyi xel yaa Oustaz ba léegi ci waxtaan bi ki nga xamante ne moom mooy soxna Diaga de maanaam du ñàkk yéen ñaar amoon ngeen maanaam relation boo xamante relation bu am solo naam sax du ñàkk chaque jour ngeen gisante mais ban relation nga amoon ak ki nga xamante ne mooy soxna Diaga. du ma gisante ak moom chaque jour benn yoon laa mës a gisee ak moom mooy bi may jubale Thione Seck ak Assane Ndiaye boobu laa gisee ak moom mu wax ca wax ju rafet. dox ca dox bu rafet ba yàlla def fa nañ ko bëggee waaw ci lañ xaritoo mu ne ma sa émission du jot mukk ti seetaanu ma ko toujours maa ngi lay seetaan waaw doo ma rëcc mukk Thione wax ma loolu ñoom samay xarit lañu waaw samay xarit lañu Wally moomu sama xarit la ñoom ñëpp samay xarit lañu waaw nañ góorgóorlu rek Papa Thione ba muy dund waxoon na ni gërëm na Diaga ci kanamu njaboot gi yëpp l'islam lan la wax ci koo xamante ne maanaam jëkkëram da ko gërëm d'abord balaa muy làqu. bu la sa jëkkër gërëmee koy dem nga aljana gërëm koy jeex na ngërëm boo ko jeex na bu fekkee def nga lu jar ñu gërëm la jeex na waaw gannaaw gërëm na ko nag ñëpp dégg ko alhamdulilahi rabbil alamina loolu liñ doon wut am nañu ko liñ doon wut mooy ndax Thione gërëm na ko Thione far na ko gërëm ci gannaaw kanam ñëpp alhamdulilahi rabbil alamina kon kay texe na texe niel na ko incha allah ci mbiru kii dem muy Diaga di laajte rek parce que am na gis nañ ñu bëri dañ koy seedal ne ku maandu woon la te gis nañ mbootaayu jigéen ñu bëri bokk ci woon ak yenn yi nga xamante ni dañ koy gis jigéen ñi jamono di ko def moom yooyu yëpp na ko si woon tey islam nan la wax si loolu jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk si ay mbootaay ki yooyu noonu est-ce que loolu islam am na si lan lu ci wax. mbootaay daal ku nekk ci mbootaay ñu boot la ba nga dem bàmmeel rek jeex na mbootaay ñu boot la rek waaw ba nga dem bàmmeel ñu suul la balaak sa jëf waaw bala gis nga yooyu yëpp ay retard la nañu tànn li nga xam ne moo ñuy jëriñ moo di bañ a bokk ci mbootaay bañ a bokk ci lenn kenn ku ne maandu nekk sa bopp
parce que nit a gën a xam boppam keneen balil insaanu ala nafsi basira nit ni mu xamee boppam kenn xamewu ko ko waaye ni ko yàlla xamewu ko boppam voilà nit ni mu xamee boppam kenn xamewu ko waaye ni ko yàlla xamewu ko boppam waaw xoolal nit a ngi dox xoolal jaaga du cancer ko gaañ moo na xamu ko woon doom noonu dafa am loo xam ne dana nekk ci yow yàlla rek koy xam bés bu génn jotee rek mu génne ko parce que boo ko xamoon doo dund nit fu ngeen nit yii maa ngi la koy wax kañ ngay faatu xamoo ko soo ko xamoon dootoo lekk dootoo naan àllaaxira rek lan moo fa ne kenn xamu ko ña dem ñëwuñu ñi toog demuñu ñi toog nag ñu ngi dem waaye ku dem doo ñëwaat waaw léegi kon naka la ñuy xamee lu fa xew dara kenn mënu koo xam moom daal qul innal mawta lazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum dee gi ngeen di daw day dajeeg yéen dee day dajeeg nit ki kon nag ni jaaga def maandu sàmm boppam aar boppam ba loolu ñu wax ne def na ko mu def ko bu dee ci la dana xam ne lii mooy njëriñ su demee dana xam ne lii mooy njëriñ ndax maandu ci moo gën ndax dugg ci fu jigéen dañoo bëri ay problème bëri xuloo bëri wax yu sew bëri wax yu ñaaw yàqante bi loolu lépp nag bu ci naree am nga bàyyi yow bu ci dugg waaw ci ko boobu nga xamante ne amoon na ko tey lan nga ci wax jigéen ñi nga xamante ne tey ay sénégalais lañ pour ñu roy ko si sénégalais yi li ñuy roy du loolu li ñuy roy ñi ko ciy roy de xanaa mag ñi boog roy ko waaye xale yi ma gis li ñuy toppatoo de muy mbirum pàccana rek xaalis rek l'argent daal la ñuy toppatoo ku ko yor ñoo yow la ko yor bàyyi nañ xaalis rek kay mbir mi waaw xaalis daal ku ko yor yaa ngu ko yorul bokkoo waaye jikkoy jaaga mel na ko ba xëy na dem de borom jeex na ku ko roy nag baax na ku ko roy li xam waaye nañ ko roy rek waaw gis nañ jaaga moom si ba léegi parce que doomam bi Wally Seck daan nañu tuumal yu bëri ku nekk di génn di wax mais moom musul see yëy musul see yàgg ndax ba acte boobu nga xamante ni joué na ko tey ba jóge fi lan nga siy wax. waaw loolu mooy dëgg parce que bul ma ba ma xati day indi ba ma xaw ya bëri bu la nit ba ma xëy moytu ko dem moytu mooy li jaaga def dafa moytu ba dem parce que doomam la suñ ko waxee dara mu wax dara ñu ne li mu ko jur a tax waaw waaye bu ko jurloon du wax lii moo tax mu bàyyi ko di wax ak doomam ci suuf di bañ a wax ak nit ñi ci kaw na wax ak doomam ci suuf di bañ a wax ak nit ñi ci kaw voilà loolu rek la gis nañ Wally Seck génnoon na fi def benn vidéo tagg Diaga avant muy dem wax yu daw yaram te gis nañ tamit yaayam bi nga xamante ne moom Diaga balaa muy dem ñaanal na ko yàlla te xam nañu ko am ngërëmal waajur la parce que gis nañ papa bi ñaanal na ko yaay bi ñaanal na jàpp ngeen loolu war na ko mën a téyewaat mayaat ko beneen courage. bu ko may doole lu koy may doole ridal fi ridal waalidayni su la sa ñaari wuy jur gërëm yi yàlla gërëm na la wa suxtu laa fi suxtul waalidayni wala sa ñaari wuy jur mere yàlla mere na la moom ñaari wuy juram gërëm nañ ko baax na da góorgóorlu ci dem puus ku am sa ngërëmu ñaari wuy jur départ nga mooy oto bu tëë tàkk ñu puus ko mu tàkk dem rek waaw tàkk na ba pare day dem rek waaye oto boo xam ne nii da ngay puus ba bëgg a dee ti du tàkk mooy ko amul ngërëmu ñaari wuy jur doo am dara waaw